bu jant bi soyee ba ñu war a yóotu néeg yi tëdd am na malaaka mu yor toroxte gor gu ñu xamalul dara rek lay rëbb waxul ci ñi ca kaso ba dara am na malaaka mu yor jàngoro waxul ci waa hôpital dara ki xëy liggéeyi ak ki gontu lay seet malaakal moo ngi yor fett gu rey waxul ci armeel ya dara ñoo ñëpp ci ñun la ñuy wut yàlla nag mooy défendre boo nee ŋaas gàcce mu ne déedéet kooku bu laal kooku boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet bu laal kooku boo nee ŋaas njàqare mu ne bu laal kooku ka mu la laaloo ak ka mu la teree yem ci moom am na droit ci kii nii mu amee droit ci kële te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la defal noonu. moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la ah ponkal mi am na ñett yoo xam ne de bu ma ko défendre woon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doo maa ngeeg njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw te nag amul ci dara lu fande lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul kon nag man mi la fexeel gu loolu guddi gi fukki waxtu la ak ñaar soo nelawee fukki yeeg benn jugal sant ma ci benn bi yomb na waay guddi 12 heures de temps yàlla ne maa ngeeg njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw te ñi ma ko teg gënu la leen kon yow mi ma may yooyu waay bu fajaree goreel waay boo nelawee aussi jógal ci benn bi santama loolu nga lànk ne foog nga nelaw tarees yi ba mu jeex tàkk gore woo amul a xel dafa nga ne boo reeroon bay tëdd sa loxo bii nii wi nga foog ne dafa ñor nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret di nga nelaw boobu mitit kenn du ko nelawaale soo demoon bay bëgg a tëddit xale na dareet war welo na la nijaay mbaa papa oto bi fi déparé woon te sama ñoom yaay ne ci maa di taali këpp na ñëpp dee na woowu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar waa kañ nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag gendarme jox la convocation ne la suba tribunal di nga nelaw jooju njàqare kenn du ko nelawaale bii mitar kenn du ko nelawaale bii naqar kenn du ko nelawaale yàlla dàqal la loolu nga nelaw guddi gi fukki heure ak benn mën a jógal sant ma nga lànk berset nga fudd dara méttiwul te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya mooy da nga yeewu rek dara méttiwul waaye bu dara méttee nga dellu ci lal bi nga yeewu fudd yëpp baax mu ne la jukki ma door a dem ñaari rakk laa soxla matul 10 minutes soxna si taxaw yor la ket man marché laa bëgg a dem gos yi ne mburu pour jàngi yàlla ne la maa maye woon jàmm tax a nelaw maa daaxoon njàqari jukki ma 2 minutes rekk la ñaari rakk nga xool sa montre ne damay tardé dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord du xel mu rafet du ngor xam nga lu tax nga nangu loolu patron lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko mën naa balaa weer dee nga dee baa nga jot ci doo ko jëriñu góor gu baax gi fegaloon la yii mu la fegul jox la yii mu la jox nga gàntul ko lu tuuti loolu sam xel rafet